salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu siyaare mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi siyaare mboolem ku teew ci jotaay bi ñu ndokkeel bu baax ak sargal mbokki muridullahi yi di siyaare bu baax sëñ Muxtaar sëñ bi nga xam ne mooy fekk si fii ci daara ji ko sant bu baax ci taxawaay yi lépp mat na sëkk di dugg rek ci seetantal ci fàttali bi nga xam ne Cheikh Abdou Mbacké jàngale na ko fi muy bu jàppee adduna muy kër loolu lañ ci daal di dégg rek kon mooy adduna moom waraakoon la bërëb la boo xam ne dañ fiy jaaral jàll kon am na feneen koñ war a jàpp muy kër te mooy aljanna wax na ci biir fàttali bi da ngaa war a bëgg sa borom te war a ginnaaw adduna boo bëggut sa borom rek dajee toog mooy daal di bëgg adduna te boo bëggee adduna rek ba adduna dafa nekk ci biiram kon la doon tere dañ cee daal di daanu li jiitu moo dañoo war a ginnaaw adduna te jublu suñu borom yàlla nag ñu war a bëri ci alxuraan ci mandarga yi war ne buñ ci jàppee mën nañ koo bëgg dañuy woo yi xëcc jëm ci bëgg ko ndax toujours rek ñu ñuy wax dañ ñuy defal du ñu ko wan ci alxuraan ñuy xemeen looy la ca moom loolu daf lay xëcc ci boppam toujours it ñu ñu wattandeeku loolu li nga xam ne mooy yu ñu lor ngir loola ñu mën a sori mbugalam yooyu bu ñu sukkandikoo danañ mën a bëgg suñu borom danañ mën a demee ngërëmam bokk na ci màndarga bëgg yàlla ñuy bëri luy tuub doo bëgg a def dara lu naqari yàlla di góorgóorlu di jëfe ay ndigalam góorgóorlu wattandi ko ay tereem saa boo juumee def dara lu war a nii bukk ak ay ndigalam rek da ngay dellu gaaw a tuub ak réccu kon tuub ak réccu foo toll koo gis mu ko def rek kooku bëgg yàlla la ndax doo bëgg a def dara lu naqari yàlla doo bëgg yàlla mere la fii ci adduna soxna yi képp jigéen ñi boo leen bëggee képp dangay waxtaanee koo def lu ñu tax ñu mere la rawatina kon aji kawe ji boo ko bëggee dangay dawal tere bu baax a baax a baax kon di jëfe ndigal yi ak di waxtaanee ko tere yi loolu maa ngi bëgg yàlla la yàlla nag jëfe ay ndigalam boo seetantalee ci alxuraan da nga sawar ngir def ko ndax yàlla mi ngi lay woo ci nga bëgg ko ni ma ko waxee léegi. yàlla mi ngi wax yu bëree bëri yoo xam ne dayoo leen ñu man rek maay ki leen ko defal suuratul Waaqia ñu koy jàng ayaat yi yàlla di ci woote di wax ay jëfam li nga xam ne moom rek moo koy def ñeel doomu aadama yi àgg na ba wax ci alquran sax ne xalaqalakum maa fi l-ardi jamii'an bind naa mboolem li ci suuf si li ñeel doomu aadama yi xalaqalakum maa fi l-ardi jamii'an lépp yàlla daf koo bind ngir yow doomu aadama lii di la jëriñ ci direct lii di la jëriñ ci indirect lii di la jëriñ ci nga koy xam ak ko yëg lii di la jëriñ ci loo xam ne sax xamee ko ak yëgoo ko waaye lépp lu nekk ci kaw suuf rek njëriñ la ñeel doomu aadama fi noppee doon njëriñal doomu aadama rek suñu borom jëlee ko fi loolu ci xalaat war a mën a bëgg yàlla jox la bakkanub jàmbur gëttal ko rendi mu tere la ko loolu la jël mënu koo paase koo xam ne yaayam ëmb na ko sonn ci lool jur ko nampal ko teete ko ba mu màgg ba mat li mu doon suñu borom jox la ndigal nga jël paaka rendi ko ci waajuram di gis te doo ci am benn bàkkaar lañ ko jëlee sax muy aw yiw sa njaboot yore ak a bég loolu mbëggeel mënu koo paase loolu teraanga ji ñu yàlla defal la teraanga saaxir si feeñ na lool te yaatu te bëri boo xoolee ñu yàlla tàggatal ci bàyyi la yi ak ci gannaaw yi ak ci loo xam ne sax lu ñuy war la di dem ak a ñëw ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu suñu borom mënuñ ko defal ci àdduna boo ci xalaatee war a mën a bëgg yàlla waaye boo xalaatee li nga suñu borom suturaal war a mën a bëgg yàlla xoolal doomu aadama ni nga manqué ak ni nga matadee daxiif la yàlla parce que daa def ci daxiif dañ ko néew doole koo xam ne bëtoo toujours rek nga mën a def loo xam ne mën nga caa jëlee yaram suñu borom
suñu borom di la suturaal di la jéggal ci loo xam ak ci loo xamul lu yëg ak loo yëgut boo seetantale ci sutura suñu borom war a mën a bëgg yàlla war a mën a góorgóorlu ci jëfe ndigalam boo seetantale ci yërmandeem xam ne yàlla yërëm na la lool te bëgg na la say junni moroom yàlla mu leen jaarale ci yoon yoo xam ne yow xalaatoo jaar ci yoon woowu kenn rek mooy ki la wan ginnaaw ni la ki la gindi foo bëgg la ci yoon woowu te mooy yàlla fi kawe ci kon ki la gindi teg la ci yoonu jub daal di dëpp mbooloom du jeex lu jëm yoon woo xam ne bu ci dëpp safar ba lañ jëm ki lay defal loolu war na koo bëgg war na koo topp doomu aadama ndax dangaa nar a dund ci kaw suuf koo xamee ne sa yitte lenn rek la mooy moo def ba lekk ak naan kon boo juddoo ba léegi adduna li fi nekk ci ay njëriñ bunt yi la yàlla ubbi ñëpp ci njëriñ loo mën a jëriñoo ci adduna ak àllaaxira mën caa jële aw yiw xëy na loolu lépp da nga ko fee nar a bàyyi def sa yitte mooy lekk rek ba suur naan ba màndi yitte jooju day fekk dajale dund rek mooy sa yitte da yitte sonk lañ képp nga yor wala melentaan waaye sax ñoom ñettaña la te xëy du leen yàlla defoon xel ni nga def ak bunt yi la yàlla ubbi bu ko yàlla ubbi loolu ñoom danañ jëf lu ëpp li nga def yow waaye ndax yow doomu aadama dangaa nar a nekk koo xam ne ni sa dund fii ci àdduna bu dee ñu dugg rek ba neex mooy def ba lekk mooy def ba naan mooy def ba sëy ndax yow bis bi nga xëyee keroog ngay tëgg sa yitte ji rek la nar a doon yitte jii de suufe na lool yitte jii de yitte yi bàyyi ma képp la fekk lii rek moo doon nekk sa yitte doomu aadama kaw suuf yi nga ne yitte yi bàyyi ma nga yor yow doo nekk mukk jëm asamaan wala bàyyi ma yi sax tane la ndax ñoom xëy na yàlla loolu daf leen cee tàggat xartal leen ci loolu rek moo doon nekk seen dund te yow war ngaa mën a am beneen dund lu dugg tag woowu wala sax dangaa nar a nekk nit koo xam ne da ngay tëdd ba guddi nga tëdd dugg ci ñiiri jàmbur yi dugg ci seen armoire yi ak seen kër yi di jël lañ am est-ce que lii rek yow moo nar a nekk sa dund ci kaw suuf lii day yitte yi sax ñoom gën a xam ñoom gaña la wala sax ñoom ñu gën la kon doomu adama sa yitte war naa paase yitte yi bàyyi ma war naa paase yitte yi ñanaaw war naa paase yitte yi ñan ñant mu nekk nit koo xam ne yow tukki dama ko ñëw rek mooy sa yitte di bànneexu ci maay dem réew sangam maay dikk di ci puuka réew loolu yitte yi ñanaaw képp la loolu nekk it koo xam ne yàqkat nga ci kaw suuf di duur dawete doomu adama yi di jël seeni am loolu jikkoy ñan ñant képp la kon doomu adama kon ku sell nga ku yàlla teral ku yàlla yëkkati jox la daraja bi kawe def la nga tolloo ak malaayika wala sax nga fawxa ko nga mën a nekk koo xamee ne mën ngaa yilif la ci kaw suuf yëpp yaa tegoo ko ci sa loxo jinne sax mën nga koo tiim ndax xel mi nga yor fawxa na jinne malaayika sax mën nga koo tiim xuru gi la yàlla jox boo ko dundalee te jaamu yàlla sabal yàlla roogoo nga mën naa def sax daka malaayika ndax mën ngaa àgg ci yàlla foo xam ne malaayika dafa mën a àgg loolu firnde la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ca ñaan ànd ak Seydina Jibril booba mooy xool biñ defee isra doon ko ci mi'raaj isra mooy bu jugee ci Makkatal Mukarrama jëm Baytul Maqdis loolu mooy doxu guddi mooy rañaan ci mi'raaj bi nag mooy bu jugee Baytul Maqdis jëm ca Ardatul Rahmaniya ba mooy mi'raaj bi ñu yéegee mu ànd ak Seydina Jibril biñ ne la nga xam ne fa la Seydina Jibril mën a yem daa wane ne ko fii day fii laa suma yem waaye fii laa mën a yem su ma ko paasee rek mën naa maa séy ci leeri suñu borom yi te sallallahu alayhi wa sallam foofa bi baytu nam feeñee lu ko baax ki di waxee booba Seydina Jibril mu ngi mel ne ak soccat ci moom loolu mooy bi ruuxam feeñee ci melakaaw bu mu doonoon ci Hadratu Rahmaniya nga xam ne Seydina Jibril ci malakut bi rek la mën a yem te nag mën na jéggi malakut bi dugg kursi yi ba dugg xaras foofa Seydina Jibril mënu faa àgg kon ruux doomu aadama nag mën naa àgg kursi yi ba mën a àgg sax xaras kon kooku faw xana doomu aadama faw xana jinne waaye faw xana sax malaayika na doomu aadama tiim malaayika man ruuxam moom moo tiim malaayika di nga ko baax ki ne waxuma la sax malaayika yi asamaan yi waaye malaayika yi kursi yi képp maanaam kimtaan lañ malaayika yi kursi yi képp ëllëg yow xiyaam bu wàccee dañ leen jaawale yàlla dukkut ak nag malaayika yi xaras la mooy wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan ñooñu malaayika yi xaras la te malaayika yi kursi yi képp
ci ñooñu rek maanaam da ngay dégg mu naan yàlla bind na malaayika boo xam ne wax na ko ci fàttali ne mën na dox ci mbagul doomu aadama naa nga junniy at te du àgg ci dox nga ñooñu yeneen dimension la ñu nekk ni nga ëppee sànq lañu xam nga ñun def ñu ma ëppee noonu fuuf loolu màggaayu suñu borom lay tegtal loolu da nga ciy xam ne aji kawe ji mooy kan malaayika yooyu nag fañ àgg ci màggaay ak kawe pour doomu aadama ne àggoon na foofu pour doomu aadama demoon na ba xaras malaayika si kursi yi rek soo leen kintaane doomu aadama nag mënoon a àgg xaras kon doomu aadama ruuxam bu kawe la woon bu ñu wax doomu aadama mën naa kawe malaayika loolu lañ ci jublu lii yëpp nag boo ko mënee am lii la ko mën a may yàlla wax la ko leer nañ ñu jëfe indi kay bàyyi ay tereem loolu lépp nga ko fi ne mukk jéemoo cee xam dara jéemoo cee jëfe dara topp sa bakkan topp sa bànneex ba tolloog bàyyi ma yi ci lekk ak naan ak bànneex rek wala tolloog may ñeent yi yàq rek ak ray pour daret wala sax nga nekk jinne nekk sayaateen di yàq ci kaw suuf loolu day pertement la dëgg dëgg perte yàlla ci tuddi leen mooy xaasiruuna loolu mooy dëgg dëgg perte yàlla ci yàlla musal yàlla suñu borom defal ñu bokk ñi nga xam ne radiyallahu anhu wa radu anhu dañ koy gërëm lu gërëm ni boole ñi nga xam ne wa ridwaanullahi akbar yàlla ci yàlla defal barke ko seen ci Abdullah wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh